sunu cant yi ci liggéey bi nga ñu doon liggéeyloo muy yabal gi nga ma yabaloon ma demoon aji Makka waaye aj ga it ci ndigal laa ko defee nga boole ma ak président ne dalaa joxoon ne nga yabalal ko kenn mu ànd ak moom ci aj googu aj googu it bañ ca demee ñu ngi lay xamal leen lañ ca war a def lépp maag bokk yama fa taseel ay kilifa say bokk yabal leen sëñ Mbay Si Mansour sëñ Cene Ba sëñ Mahi Ñas ñooñu ñëpp seen délégation ñëw nañ waaw ña nga ca waaye ñoom ñëpp ñu ëmbale aw yiw akuk fonkeel akuk cofeel ñu ànd it àndin wu rafet ànd ak mbokk ba yëfee jeex ba démb liñ mu jëm Madina ànd ak président jógee Munan dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ma seereel la ne muy Kaaba ga muy barab yu tedd yëpp ba ci Madina giñ mujje fu ma ca dem fu ne lenn képp laa la fay ñaanal te Cheikh Abdoul Ahad sa waajur wu tedd ba nga xam ne da ngeen bari lool lu ngeen nuroo ci pas-pas ba ak dëggu ga ak tabe ga ak yëpp damaa gis sëñ Abdul Xaadir ba mu ko yóbbu mag mu di ko tàggu si belel gii te ba mu del see fekkaatu ko fi ca kori googa da ko ne Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo demee ca Kaaba ga ak ca barabu Yonent bi ñaan naa la boo fa ñaanal dara lu dul lii ma lay bëgg a wax mu ne ko mu ne ko boo demee ñaanal ma sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe bi te amaatul ñaari weer mu ñëw kon nag loolu yi leen rek laa la fa ñaanal liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa gërëm la ci ngërëm loo xam ne kawe na sa njort ba mu àgg foogu wutoon sëñ Tuubaa nangu la sa liggéey ak sa taalibe bi ndegam doomi sëñ Tuubaa ko ñaan manis na ko ñaanal bu sëñ Tuubaa nangu la sa taalibe bi te loolu lépp a ngi ci soxla ma leneen lu nekk lépp soxla ma ci dara loolu toogee foofu maag bokk yooyu yëpp ak président genn kàddu la yëkkati xamal ko ne ko su ma sañoon sëñ daara yi ñu tëj leen di ay njuumte la leen la ay tuuma la maa ngi lay ñaan ci barabu tedd bii nu ne kilifa yi diini yëpp toog man sëñ Muntaxa moom yebal waaye maa ngi lay ñaan nag nga dimbali nu sëñ daara yooyu nga yeewi leen fexe bañ gracier leen ci tabaski gi ñaan naa la ko ci saase la jël téléphone au ministère de justice ne ko nañ xool nuñ ko gën a mën a régler bañ daal dem ci ëllëg sa la ne ma ñëpp yeewi nañ leen ministre bi dana la jox liste bi ñu daal di may jox liste bi fa saasa laa daal di woo Moustahine mii ne ko neel sëñ moom laa doon liggéeyal te liggéey bi sotti na ndax ma ni mu fonkee alxuraan waa daara yeewi nañ leen na ko yëg Moustahine tontu na ma ba ma dégtal ko ne ko si mu ne na gërëm na la ci kon nag dama la doon liggéeyal rek te yaa ngi nii liggéey baa ngi noonu ma jëbal la ko sëñ daara yi daal ndam luñ ci am yow ndax yaa taxoon ma doon ko tabarkalla loolu la liggéey sëñ Tuubaa la loolu liggéey sëñ Tuubaa waaw moom nga sémbu te dàgg alhamdulilah yow moom li ma ci def firnde rek moom mii waxoon naa ko ne ko da nga liggéey sëñ Tuubaa lii nag fa tabaarakallaahu tàmbali bu amul yem waaye lay doon waaye léegi bu yemoon ci yéen ñii képp mu doy yéen ñii nga xam ne ànd ak moom ci buntu boobu bu fekkante yemoon na ci yéen képp kon mu doy ndax xam naa dana jàll dama bëggoon ci moom liggéey Sëñ Tuubaa loolu dana jàll te it damay ñaan mu yàlla bàyyi ko fi nag baaxu Sëñ Tuubaa ak dara jàmm yàlla bàyyi ko fi yokk fan bu mu gën a gudd lool mu tëbb ko wéral ko ànd ak kàttan gu mën a àggale yéenam ci sëñ waaw loolu waaye junjoon naa ko da nga liggéey Sëñ Tuubaa kon liggéey bi fi ci yéen ñi la tàmbalee ndax lu yéeme la